yi nga toog ma toog fii nga ni ma président Macky Sall nag mi waaj nomination bu rëy wax jooju defoon ma defoon ma équation ma dem ba toog di xalaat ban nomination la ñu xëy suba ñu ni président Macky Sall dafa doon candidature posé candidature am ci ONU si pour doon secrétaire général bu ONU te ONU ku ko xam-xam nga ni du lu tuuti bi ngay wax loolu sëñ maam Cheikh Fall fan la ko teg misaan gi moo ko woon nan la ko wane nan la ko interroger ba mu xam loolu ci mbirum Macky Sall ak candidature bi nga xam ne posé na ko sëñ maam Cheikh lan la mën a indil ci avenir bi ba xam le président Macky Sall mën na ko doon wala mën na ko bañ a doon. waaw kañ jërëjëf Serigne Khadim ci question bu matale boobu nga xam ne laaj nga ko jëmee ko ci président Macky Sall. mi ancien président bu Sénégal. moom nag li ñuy dalal di révéler ci moom booba yàgg na. muy lu nu sunu borom subhanahu wa taala wonoon maa ngi ko defee woon ci Allô Sénégal. booba bokk na sunu premier vidéo xaw ma sunu deuxième vidéo boo xam ne sekkoon naa kook Lamine ma ni président Macky Sall day falu fii ba jeexal demaat feneen fu dul Sénégal faluwaat fa. waaw ci nguur lay génne àdduna ci nguur lay maanaam saa su jógee ci poste rek day dem ci poste booba. ba indi ci diggante turam ba ci santam amul tomb wax ni nit ku mel noonu day naqaree xeex day naqaree jàpp mystiquement waxoon tamit ci ay xusoosiye yoo xam ne newoon na ci président Macky Sall ci jamono jooje. waaye it waxoon ni biddéew bi kat mi ngi nekkoon ci soxnaam di Marème Faye Sall li muy jigéen moo tax ñu jël nomination ba ca ësal jox ko borom këram ma ni président Macky Sall xam na loolu moo tax fonk na soxna si. boo jëlee léppi président Macky Sall mu jàpp 1993 lay firndeel loolu mooy nekke 1993 la ko yàlla booleeg ak soxna si mu takk ko ci farat ak yàlla sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama kon loolee lépp ñu waxoon ko ci moom. ba fii mu toll tey yàlla dogal li mu doonaat fal nañ ko falati ko 4P lu ne ci poste bu mu jugee yii mu dem démissionné si pour jekkalaat amaat leneen waaye tey ñu koy tudd loni waaye dama jàpp ni loolu ginnaaw bi ma waxee woon forme bi nag ci fond ba ay ati at waaye dama jàpp ni dañoo nekk ci forme rek waaye jàpp naa ni même forme bi bu ñu xoolaatee ca fond ba da ngay gis ni luñ ko préparé la loon rek la tegal ko moom mu préparé woon ko ndax dem nañ ba kërug loni am fii ci jam ñaajo niñ ko tabaxee sëñ Xaadim boo xoolee tabax bi niñ ko tabaxee ma am na ñoo xam ne du ñu xoolaat jëmmi tabax bi mais foog nga zoom ko wala nga gis hélicoptère tiim ko wala drone tiim ko daal di koy caméra wala mu photo ko waaye xoolaatal di nga ci gis ñeenti 9 wala nga gis ci ñeenti 6 te 6 mooy 9 rek te ñeenti 9 wala sax bu fekkee da nga cee boole li jàpp sax jëmmi tabax yi nga xam ne mooy rondal ak cercle yooyu def noonu boo ko ci boole day nekk sax 9 yi day ëpp ba 6 9 boog laa bëgg a wax 6 9 boo ci boolee boobu day nekk 7 9 boo ko jëlee 5 9 plus 9 plus 9 plus 9 plus 9 plus 9 plus 9 da lay jox 45. léegi bu la neexee jëlal sa machine nga calculer sëñ Xaadim. waaw 9. plus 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 9. lu mu lay jox bu la neexee nga ni 45. 45. waaw 45 nag moo jàpp aadama te 45 9 la te président Macky Sall it yàggoon naa wax ni chiffre 9 la chiffre 9 baa ko yóbbu ba li mu doon ko moom président Macky Sall yàgg naa ko wax ne chiffre 9 la te day chiffre boo xam ne ñi def numérologie xam nañ chiffre 9 li muy wax day chiffre bu dominer àdduna bi di chiffre boo xam ne boromam day ubbiku ci niveau international te 9 boobu mooy xayu wax naa ko mooy xàq waaye mooy chiffre boo xam ne tamit ku mel ni Thierno Mouhidine Samba Diallo na yàlla yokk leeram waxoon na ci ni chiffre 9 la yàlla doxalee àddunaam bi yépp loolu leer na parce que xayu la xàq la te maa xalaqa llaahu zaalika illaa bil xaq
yàlla bari na lu mu bind te mu ngi ko bind rek ci dëgg. te dëggay lépp sëñ Xaadim moo tax ñu ne alxaqu saabit dëgg dafa sax. kon chiffre 9 boobu tamit moo jàpp mulku. boo jëlee santam moom président Macky Sall amul tomb waaye sant la boo xam ne tamit mulku 90 lay jàpp moom président Macky Sall. kon nañu xoolaat tamit tabax boobee nga xam ne tamit ñu ngi koy waajal. waaye ka doon tabax la mu ko doon waajalal boppam la ko doon waajalal. boppam muy poste bi tubaab yi ak international bi yépp dañ koy waajal. waajalalal président Macky Sall pour ëllëg si biir képp koo xam ne yàlla dogal nga liggéey ba wàcc ba mësoo jiwoog tubaab yi boo demee ba wàcc ni Macky Sall mel noonu ngay mel ñoom loolu lañ bëgg a indi. ñeneen ñi nag di andi ne képp ku mës a topp tubaab yi wala képp koo xam ne mësoo maanaam yaa ngi doon mësoo jiwoog tubaab yi da ngay torox comme diw ñoom na dañuy fexe la taaka nu ñu mën a def ba président Macky Sall moom. incha allah ci forme nag laay wax. waaye fond ba moom ëpp na loolu ndax dogal bu am day lëkkaloo ki xew-xew. ngir boo yëgul war ngaa lëkkoo ki sew-sew. yàlla kat doo ko gis ba xam la muy def loo xejji bur ba làq lay yëpp. kon sëñ Xaadim président Macky Sall mi ngi noonu ak loni nag moom it di chiffre 6. nee naa la ba tey boo xoolee yëf yi bu la neexee am na fooy taxawee nga ne ay 6 la yu mu dajale. muy 7 6 wala 6 6 yoo xam ne muy 6666. da nga koy gisaat ci biir tabax bi plan tabax bi laa bëgg sëñ Xaadim après na nga ko indi nga def ko ci miniature bi. incha allah wala nga koy dugal ci biir vidéo bi incha allahu rabi danañ gën a seetluwaat ni loolee tamit gis nga ko. te 6 yooyu sëñ Xaadim boo xoolee ONU valeur numérique ONU boo gisee yàlla sunu borom di wax ni wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. amul dara lu dul mu ngi may sàbbal yéen a ko dul xam. waaye tey boo jënee ONU léegi mën nga koo jël sa machine tàmbalee calculé waat fii sëñ Xaadim. bismillah. ndax o. ñaata yàgg nga xam ne 60 la. 60 waaw. waaye N 50 la. waaye U di 300. boo ko boolee lu mu lay jox. 410. 410. 410 wala 420. 60 plus 50. plus 300. plus 300. 60 plus 50 plus 300 410 la. waaw 410. waaw léegi boo xoolee 410 boobee indiloon nañ leen ko. maanaam ci yu bëree bëri yoo xam ne tamit andi nañ ko waaye dinañ ci ñëwaat beneen émission boo xam ne tamit dinañ leen andil. maanaam 410 boobee li mu jàpp. sëñ Xaadim waaye da ngay xam ne daal ONU valeur numérique am bu mag bankoo ci xott sax gone du ko feeñal. waaye bàyyi ñu ko de ko ndax nit mën na faa jaare ba xañ ko kii nga xam ne tey mooy président Macky Sall. waaw mën nga fa jaare ba xañ ko. waaye li wér te wér daal mooy postam la boo xam ne mi ngi toog di xaar moom kii président Macky Sall. waaye poste la boo xam ne daal togg la bu ñuy xaar mu ñor rek ñu jébbal ko ko. moom président Macky Sall ñu jébbal ko moom président Macky Sall sëñ Xaadim. kon mën naa ne waaw mën naa ne lii lu ñu yàgg préparé la. waaw lu ñu yàgg préparé la sëñ Xaadim. lu ñu yàgg préparé la. lu ñu yàgg préparé la. muy xaar nag bis bu aay bu kii bu rafet. waaye nag nañu bàyyi xel daal président Macky Sall waaye ba may wax nag moom nee naa du mandat direct international waaye mandat direct international la. waaw kon gis nga yëf yi yaa nga noonu. maanaam boo ko xoolee ay 6 yu bëree bëri la lay andil. wala mu génneel la ay 9 yu bëree bëri kon sëñ Xaadim plan baa ngi noonu nga di ma wan. waaw loolu nag na nga ko digtal client yi. da nga ko digtal maanaam ñi nga xam ne sunuy followers lañ. waaw incha allah rabbi sëñ Xaadim. mi ngi noonu. dañu am mbégte loolu vraiment. ci décortiquer gi nga xam ni sëñ Maam Cheikh décortiqué ko li nga xam ni moo di lii nga xam ni moo di candidature son excellence yi nga xam ni moo fi nekkoon di Macky Sall. ci biir waxtaan bi mu indi yu bëri yoo xam ne xëy na fooguñu ko si woon kon ci biir waxtaan bi li ñu si mën a jàngat mooy bis bu rafet dañ doon xaar pour Macky Sall. daal di tàbbi foofee nga xam ni moo di secrétaire général bu ONU. noonee Fall. général Meïssa Sarré. waaw daal di yëkkati ay kaddu. kaddu yoo xam ni sëñ Maam Cheikh yàgg na ko révélé kaddu yu jur polémique ci ko xam ne nekkoon na aide de camp. Fall kaddu yooyu bi ñu ko déggee nan nga taxawaat ba xam introsé nga ngir xam kaddu yooyu la nga ci doon wax ak lam lu mën jural ba tey mu ngi ci wala déet. waaw jërëjëf sëñ Xaadim ci laaj bu am solo boobee nga xam ne laaj nga ko.
ndax yàgg naa wax lu ni mel